cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su ne bu fekkee ne gën nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire mbokk yi xam ngeen ne kii di Azoura Fall tey may nañ ko li nga xam ne nag moo di liberté provisoire waaye dafa lànk bañ na nag du ñu bàyyiwut moroomam du dem moom Azoura Fall si la di ñëw nag ak jàngat yu am solo yi nga xam ne Sandiougu def na ko si ñu gis démb premier ministre Ousmane Sonko seeti woon ko ay wax nag daal na siy jib ndax premier ministre war na kaa seeti am déet ñu dégg si ay jàngat yoo xam ne nag kii di Sandiougu def na ko mu nekk jàngat yu am solo nekkul premier ministre Ousmane Sonko moo ko seeti woon waaye président parti Pastef moo seeti woon kii di Azoura Fall dañuy teewlu Sandiougu ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag na koy indi si vidéo bi ginnaaw bi nag ñu indi suñu contribution ñu teewlu ko. Dans le Pastef est allé à la maison d'arrêt pour rendre visite à son militant. Là, c'est le président de Pastef, Ousmane Sonko. C'est lui qui s'est rendu à la maison d'arrêt pour rendre visite à son militant. C'est pas le premier ministre, mais c'est le président de Pastef qui a un de ses militants incarcérés est allé lui rendre visite. C'est ça l'acte de rupture. Un autre régime, un autre président n'aurait pas fait ça. Un autre premier ministre, on le sait, qu'un premier ministre en fonction ou bien président en fonction n'a rendu visite à son militant détenu à la maison d'arrêt. Il fallait que ce soit Sonko qui lance ce message politique d'une portée exceptionnelle au Sénégal, mais à l'Afrique également. C'est ça la vraie rupture. C'est pour cette raison Ousmane Sonko a été et Sonko ont été portés au pouvoir par le Sénégal. La rupture, elle est en marche. Elle est méthodique, elle est maîtrisée, mais elle est en marche et elle est soutenue par ceux qui croient en Afrique et ceux qui croient au Sénégal. Voilà. Je tenais absolument à faire cette vidéo puisque ce que je suis en train de vivre, ce que le Sénégal vit en ce moment, c'est exceptionnel, c'est historique et ça mérite d'être souligné. Voilà. Assalamu alaikum, à la prochaine. na solo kooku mooy avocat Ousmane Sonko moo yëkkati ay kàddu wax ca visite Ousmane Ba na mu demee juste après nag ñu déglu la xew ginnaaw procès bi nga xam ne moom amoon ca tribunal di Azoura Fall ak ki nga xam ne mooy Kairé El Hadji Modou Diouf. tribunal bi dafa décider renvoyer affaire bi d'office pour convenance personnelle lu ñu naan convenance personnelle mooy juge yi dossier bi dañ ko yéex a jot te booy àtte da ngay xam li ngay àtte pour bañ di violer droit Azoura wala droit Kairé ñu ne dañ koy renvoyer ba semaine prochaine loolu moo tax ñu yóbbu ko semaine prochaine le 22 mai léegi ci kaw loolu yoon dafa ne bu fekkee ni dañu renvoyer benn affaire avocat yi am nañ droit ci kaw loolu man maître Abdinar Ndiaye mii maître Brice Silva mii maître Ciré Clédor Ly ak maître Saïd Larifou ak ñëpp ñu ànd ak ñun ñëw demander liberté provisoire boobu gannaaw bañ ko laajee ba pare juge yi dañu ne Azoura Fall situation médicale am mayu ko muy toogaat ci prison bi pour bañ mu aggravé wu dañ koy bax mu dem ñibbi mooy bàyyi ndigandiku Kairé nag dañ koy téye ba le 22 mai ñu àtte leen ñoom ñaar ñëpp loolu moo tax donc dañ ko may liberté provisoire Azoura Kairé day toog ba semaine prochaine incha allah ñëpp toog ñu àtte leen dañ ci gis aussi lenn loo xam ne daf ñu jaaxal ci procès bi parce que dañu ne ay militants benn parti politique bu nga xamante ni moo fi nekkoon au pouvoir dañu ñëw ne ñoom dañuy constitué wu partie civile maanaam dañu dugg ci procès bi ñun ñu jàpp ni Azoura Fall ñaari nit la saaga muy Macky Sall nga xam ni ancien président de la République la ak ministre bu ñuy tuddee Mame Mbaye Niang moomu aussi nekku fi ñële ñëw ne ñoom seen militant lañ dañu saaga seen leader loolu moo tax ñu dugg suñu dossier ñu ne leen nag ñun droit moo ñu fi indi politique indi wuñ fi te tey yoon am na lum ñu jox ci dëgg parce que bu doon politique rek
tey Azoura Fall du génn droit rek moo ko fi génn donc looy politique xamal ne bu duggee ci audience. waaw tout d'abord bon di wax ni xam nga dossier Azoura bi bon nañu arrière tuuti ñu déglu ñu nga gis yëf yi ni mu demee dañ ne bërët ñu ne Azoura ñu génne benn vidéo bi di dem ñu jékki-jékki ñu ne procureur autosaisir n'est-ce pas. waaw ñu jékki-jékki ñu ne Azoura daw na. est-ce que amul rajo sax bu ko wax. waaw wax nañ ñu ne Azoura dafa daw ñu ngi koy wër. fugitif la. yaa ngi dégg. waaw ñu jékki-jékki dégg ñu ne gendarme yaa ngi koy wër xaw ma ban dëkk. dem nañ seenoon nañ ko dëkk sàngam. ba tiital yaayam ñu ngi koy wër. tiital nañ yaayam ak yooyu. ñu toogaat tuuti dégg ñu ne Azoura suba dina wuy ji mi ngi wuy ji fële. yaa ngi dégg. nii la dossier bi demee dossier bi kon am na ci lu bari loo xam ni est-ce que liñ ñu doon wax noonu la demee woon. avocat kii moom moo ñu xamal ni ñu kii mu tuddati avocat bi jëloon kaamil bi waat kii Sonko bi mu tuddati. Maître Tall moo ñu wax ni ñu. kenn convoqué wu ko woon. waaw ma gisagu ko moom moo ne ko rek. bu fekkee dañ laa soxla demal wuy ji bul xaar. voilà loolu la Maître Tall wax. waaw Maître Tall wax maanaam kenn convoqué wu ko woon. te moment boobu yëpp affaire yi riir na bañ na daw na. waaw bañ na daw na yëpp ñu ngi koy wax. waaw yooyu yëpp wax nañ ko. waaw. yaa ngi dégg. kon yëf yi nii la demee léegi nag yëf yi ni nga xamante ne bii fa la yëf yi jaar kon am na yu bari yoo xamante ne bii ñun échappé nañu ci mbir yi dëgg-dëgg nan la demee ñu toog ñu ne maître Moussa Diop moo partagé vidéo bi moo ko tàngalaat. maanaam xam nga yooyu après wax nañ ko tamit. ba du dugg na ci biir. ñu jékki-jékki ñu ne Mame Mbaye Niang ak Macky Sall ñoo porte plainte. waaw loolu après barki démb la génn. voilà mais loolu yëpp tey déggoo benn yoon foo xam ne fii nee nañ la premier ministre wax na ci lii wala def na ci laa ba ñu ne Azoura mandat de dépôt nañ ko yaa ngi dégg nga xëy dégg ñu ne la premier ministre dem na seeti ko waaw maanaam ba yoon dogalee ba pare ba yóbbu ko kaso yaa ngi dégg nit ki am militant lii yëpp di xew te ñoom ñu yore réew mi lii yëpp mën a xew ci seen militant déggoo leen benn yoon ñu bind ci ñu tweeté wala ñu wax dara ci yëf yi ba ñu dem ba police déglu ba ñu mandat de dépôt mu dem comme président parti seeti ko ñu ne waaye lii mu ko seeti warutoon déglu gars yi ñu ne seeti bi warutoon parce que suba lañ ko war a àtte est-ce que seeti bi du kii bu fekkee ne da doon peser bu doon moom seeti bi day peser ci li war a dogal kon mënoon na koo la mu waroon a def doole jooju mënoon na koo def laataan lii di yàlla. mënoon na koo jëfandikoo. comme fekkoon ne dafa jóg pour utiliser dooleem kon waroon na koo mën a jëf laataan lii di am. kon Azoura du dem prison. kon du dem prison. waaw. kon bu ñu tàmbalee arrêté kii mu ne na dakk na affaire yi arrêté. ndax ñi fi nekkoon daan nañ ko def parce que ñi fi nekkoon daan nañ doxalee noonu. yow nit ki def lii lépp dem nag léegi nag di seeti militant di ko massawu nga ne te suba lañ war a àtte da ci kii léegi loolu lañ bëgg a def débat. c'est gars yi nag wax dëgg fa yàlla sérieux. non honnête luñ. non il faut nag nit ñi nag il faut nit ñi ñu honnête. waa périmètre de ndax nee nañ ñoom duñ seeti seen i militant li Sonko def duñ ko def. waaw xam nga c'est que xam nga dafa am loo xamante ni dafa am maanaam li am xam nga pareen saay am na ñoo xam ne ndomba tànk leen di soppi. mais am na ñoo xam ne ñooy soppi ndomba tànk. ñooy soppi ndombal tànk. maanaam son bu jox nañ ko dara xam na ni lii ñu ko jox terewu koo doon moom li mu doon. comprendre nga li mu doon na ko ba pare. maanaam lii du ko soppi. maanaam ñee ndomba tànk da leen di soppi parce que bu ñu yoree ndomba tànk tëj nañ seen weer xamatuñ ñi leen doon kii. tëj nañ seen buntu kii léegi kilifa nga leen yu bari waratu la. donc kii doxalee contraire maanaam mënoon a arrêté lépp arrêté wu ko. bàyyi lépp procédure bi yëf yi demee ni mu war a demee. bañ ne tëj nañ militant. mu daa dee jóg dem seeti ci militant ñu ne
lii muy def nii décision suba bi lay préparé mais bu fekkoon ne day préparé loolu kon loolu du am. division bi du am sax kay. waaw dëgg-dëgg. ah am na doole ji de. am mais jamonoy Macky Sall waxuma la sax premier ministre mais yeneen ministre yi rek am nañ doole. ay DG bu ñu kii woon rek ñu woote affaire yi daa dee taxaw. xaritu ministre la rek. da ngay kii waaw léegi mën nga bloqué affaire yi. alaaji fii suñu bawal gay donc loolu ku bëgg a taxaw wax loolu waxu naafeq la. alaaji pour dëggal la fee suñu bawal gay xaritu Antoine la képp dañ ci daan tëj nit. voilà man la xaritu Antoine boo dof loo ma tëj la. voilà rek foofu la réew mi tolloon. waaw foofu la réew mi tolloon dama defe woon ni démb dama defe woon ni Sénégal même les autres dama defe woon ni ak lu ñu nekk fële dinañ tàccu. dinañ lii de musu fee am. fële duñ fa jóg alaaji. comprendre nga. lii de musu fee am. parce que xoolal fi yëf yi jaar. waaw parce que biñ naan dàq nañ ko. police a ngi koy kii ñi ngi koy loolu militants yi génn naan dañ ñoo seetaan parce que am na ñoo xam ne réeral nañ leen. yëpp est-ce que waa ji lañ bëggoon mu wax. yaa ngi dégg réaction Ousmane lépp ñu kii sawaay toog benn place. jàpp boppam. yaa ngi dégg bañ ne def nañ ko mandat dépôt dugal nañ ko ci kaso ba mu jóg dem seeti ji militant nga ne atteb suba bi lay moo tax mu def dafa bëgg kii bi lool non mais lii mooy yabaate nag. oto bu mu yoroon ba muy dem. non nit ñi nañ sérieux loolu sama yoon nekk ci ay oto bu mu yoroon mais dama bëgg nit ñi ñu sérieux. dafa am lu mu la bëgg a wax. dafa am non dafa am ñoo xam ne bu ñuy seet bi ñuy seeti seen i gars yi. dañu ne filmé bi ñuy génn seen kër. ñu dugg ci oto ñu tëjee leen bunt bi. ñu naan xëy ci gars yi bunt bi. ñu nii mais ancien ex maire. léegi nag gis nga affaire. waaw dañoo xamul maanaam tey ku ci toog rus nga. parce que xam nga ni ñi nga daan àndal nawloo wuñ la. waaw mosuñu leen a nawloo. mais alaaji dañ leen doon jënd kat. yaa ngi dégg waaw xam nañ ne ñi ñu daan àndal nawloo wuñ xaalis lañ leen doon jox rek. Ousmane Sonko nag dafa montré ne. nawloo na ay militants. xeebu leen respecté na leen. loolu montré na ko ci jëf gii nga xam ni moom la jëf. léegi nag ci biir patriote yi. da ngay gis ni gis nga après bu ñu def nag loolu leen di sànq. dañuy jël ay moomu jàmbur di ko xeexee ay yàlla na saytaane xeeb dolli. loolu Pastef ñoo ko moom. ñoom ñoo créé slogan boobu il faut ñoom ñu jéem a original jéem a créé seen i. jëloon nañ mos dem. waaw mos dem duxut. comprendre léegi boo seetee dafa am ñaari Pastef dafa am ñaari kii quoi ñaari clan yoo xamante ni bi kii ne boo ko xoolee ñaar nag foofu la erreur bi di ne. maanaam fi mu toll nii waa APR dañu defee ne ñaar la. maanaam dafa am ñoo xamante ni bii tey dañu enfoncé Azou am ñoo xam ni dañu doon solidarité ak Azoura. waaw si Lamine da doon faral di wax ne le fait que fénkoo di am mooy wane ni ki yëf yaa ngi dund. maanaam ci biir mbir mi maanaam fénkoo di am. waaw maanaam day wane ni kii waa ngi dund. te day wane ni dafa Pastef am na. nit ku ne mën a joxe xalaatam ay gis-gisam. comprendre nga donte ñoom ñëpp dañuy fénkoo mais dañoo am lu ñu bokk loo xam ni kenn ku ci nekk loolu mooy idéal bi loolu la ñuy protéger. muy seen leader di Ousmane Sonko ku ne nag ak ni nga koy protéger boobu ñii dañoo gis ni Azoura warta bu nekkee ci kanamu kiiwu Ousmane Sonko am na ñu fa jaaree pour yàpp Ousmane Sonko. ñu ne Azoura dafa war a sori Ousmane Sonko ñooñu loolu lañ gis. waaw ñeneen ñi gis ni ñii di saaga Ousmane Sonko dañoo yëpp Ousmane Sonko il faut ñu fayu. ñii dañoo mérité ñu di leen saaga. waaw mais lépp c'est pour protéger Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñoo bokk lenn li muy protéger Ousmane Sonko mooy seen gis-gis. même bu ñu fénkoo. ñoo bokk même bëgg-bëgg. waaw maanaam fénkoo wuñ. waaw même bu ñu fénkoo ñoo bokk même bëgg-bëgg. bëgg-bëgg bi mooy ñoom ñëpp dañoo bëgg seen leader. ki ànd ak Azoura. ki ànd ak kii ak kii ànd ak ñoom ñëpp benn bëgg-bëgg lañ bokk mooy waa ji bu ko dara taxal. comprendre nga. ñële tamit ku ci ne nag ak ni nga koy xeexee. maanaam ki ànd ak Azoura. waaw moom mënul woon a saaga gars yi waaye Azoura ko saagal. nee na voilà. kële itamit nee na d'accord ci waaye ànd na ak Ousmane. waaw ànd naa Ousmane maanaam ñoom ñëpp dañoo retrouvé wu waat encore ci Ousmane. d'accord léegi nag Ousmane moomu ñu retrouvé wu démb wan na leen ne leen man mii it ci yéen ñëpp laay gis sama bopp. maanaam démb li nga xamante ni moom la def
def na ko pour bépp Mais nag militant gars yi amul benn militant boo xamante bi tey maanaam ñoom ñëpp ñu ngi ci seen raison man damay wax ne ñoom ñëpp ñu ngi ci dëgg mais man kër gars yi démb xol lañ doon waxee rek gis nga leen. gis naa ñii ba duñ am ji ak cardiaque. dinañ faatu fa yàllaaw mais nag li journal yi xëy wax te kii na si de ma ne journal yooyu yëpp liñ xëy dikk man yaakaar naa da nga si dikk sax diwo bi journal yëpp xëy na si diwo bi bi nar a jommal gars yi sama ñaari gars yi Partey ak Bougane seen diwo daa illah journal yëpp xëy wax ko tey tiitare ko waaw ñoom de Assane man bàyyi wax nag dimbali bu ma dugal ay bojo waay vraiment bàyyi man li may wax ni sax ci moom laa ma waxi caaxaan dëgg yàlla parce que man na temps yi damaa mel ni alaaji damaa kii de bàyyi naa caaxaan yooyu nekkuñu man damay diglu temps yi daal Ahmed laay ma dégloo revue Ahmed bi rek toog yaa ngi Ahmed ñu ngi koy nuyu temps yi daal su ma dégloo revue bi rek pare naa ci léegi nag waaw buñ jógee ci loolu le fait que te décision bi kii bi quoi dogal waaw kay bi nag la day xaar le 22 waa dogal bi xam nga moom laa doon Assane sànq ma ne ko sama nijaay yi def ne ma bi ma amee permis dane ma bul génn ci génnub jàmbur loolu la mu conseil boobu la ma joxoon génn si génnub jàmbur sama nijaay Ali Ndaw kenn signalé dem na nga signalé toog di ko ñaanal jàmm dane ma waa léegi yaa ngi dawal ma ne ko waaw mu ne ma waaw bul génn nag ci génnub jàmbur waa Kairé dafa génn ci génnu jàmbur loolu moo sabab nit ñi dékkut ni sax dañ ko bañ a boole ci seen discours mais dañu focusoon ci Azoura de trop comprendre nga maanaam parce que boo seetee moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne bi dafa wane défendre Azoura bu baax a baax comprendre nga ba far kii mais nag moo tax pour nit ñi calculer ko problème la ci yëf yi parce que nit ñi dañu focus ci Azoura focus ci kii comprendre nga parce que yëf yi ci lañ nekkoon ba ci yàgg après moom mu daal di soog a ñëw ba loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy wax génnub jàmbur moo tax nit ñi kii mais dogal bi nga xam ne moom lañ jël dogal la boo xamante ni parce que wane nañ ay lu koy firndeel defe naa wane nañ ñi Azoura am na ay jafe-jafe comprendre nga yooyu nga xam ne moom la ñu wane noonu moo sabab li nga xamante ni bi mooy dogal bi yoon génne d'accord waaw mu nekk lu am solo démb dégg naa sëñ Saliou xam nga dafa am ñoo xam ni dañuy tiit rek di wax waaw il paraît que Malick Thiandoum am na loo xamante ne bi doon na ko expliquer Thiandoum nag day kii rek Thiandoum di expliquer xam nga mais ni ko sëñ Saliou waxee bon Thiandoum moom lamb ji gën a dañuy xaabaabal quoi comprendre nga maanaam lu jëm ci wàllu yoon booy teg tamit yëf da ngay teg yi ñu toppee nit ñi d'accord waaw parce que xamoo luñ toppee nit ñi nga ne lu tax bosu kii ak bosu kii xam nga loolu sport moom maa ngi daanaa ko si digg sport waaw sëñ Saliou da ko yóbbu si sport sëñ Saliou delloo na ko ca bal ba ayca am na solo mbokk yi moo ngi noonu ñuy am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu di leen jaajëfal bu baax a baax comme ni ngeen ko déggee analyse yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko mu nekk jàngat yu pertinent analyse yu ama moom solo si mbirum kii di Azoura Fall xam ne ni ki démb te gis nan premier ministre Ousmane Sonko dem seeti ko lu ne mel nag coow daal na si jipp ba ñu bari di wax ndax premier ministre Ousmane Sonko waroon naa seeti kii di Azoura Fall ndax loolu yoon la am déet ku nekk nag mbir yoo xam ne ñu ngi ko siy wax waaye lu si mel ni xew dañuy jàpp ne nekkul premier ministre Ousmane Sonko moo seeti woon Azoura Fall waaye président parti Pastef moo ko seeti woon ndax moom président parti Pastef boobee nag kii di Azoura Fall dina ko lu ne mel ndax ñoo bokk lu ñuy xeex te gis nañ leen ñoom ñaar si lu nekk mooy noonu kon nag yoon la woon moom président parti Pastef dem seeti am militant boo xam ne si moom la bokk ku ñu tëj kaso donte nag def na loo xam ne lu warul la waaye tamit yoon la moom mu daal di koy seeti noonu demee mu ngi noonu projet boobu sax di projet Azoura Fall ak ki nga xam ne nag moo di Kairé dañ ko renvoyé ba le 21 mai Azoura Fall nag moom jot na am li nga xam ne nag moo di liberté provisoire waaye nag kii di Kairé moom dafay reste ci prison ba noonu la mbir yi mujjee demee Azoura Fall bu Pastef ak Kairé dàq nañ ko suñu ko mënoon tënk si wolof wala 21 mai bii di ñëw kii di àttekat bi nag moom dafa may Azoura Fall bàyyi niku liberté provisoire bu fekkee ne procureur opposé wul Azoura dafay ñibbi këram
loolu mooy information bi nga xam ne moo gënoon a fës te leer ba ñëpp yëg ko Azoura Fall dafay ñibbi waaye nag moom Azoura Fall moom moo ne du dem fekk libéré wuñ ki nga xam ne nag moo di Kairé loolu daal la mujjee wax ba tax nag kon moom Azoura Fall daal mujjul jël liberté provisoire booba nga xam ne nag daan nañ ko may moom daal bu fekkee ne dañ koy bàyyi dañuy bàyyi ki nga xam ne nag moo di Kairé donte nag moom may nañ ko liberté provisoire kii di Kairé des sa kaso ba loolu daal àttekat bi xamle woon mu nekk nag loo xam ne daal décision boo xam ne moom Azoura Fall jël na ko nekk décision boo xam ne nag ñu si bëree bëri si patriote yi daal nañ koy rafetlu xam ne que ne daal ni mu def noonu la moo ngi noonu ak bu ma neexee rek ñu ngi di leen toppal information yi incha allah si guddi gi ñàkk di leen si ñëw gën koo yaatal gën leen koo faram-fàcceel di leen jaajëfal bu baax a baax bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partage commentaire jaa ngeen jëf